boo ca jéemee xam jële ca ak pay boo ca gërëmee ka doon wax jële ca ak pay soo ko ca ëmbalee cofeel jële ko ca ak pay ba pare yi tamit mu amaat beneen njariñ mooy sant ay jullit bu ñu tasee tase bu mel nii kenn mënta wax ne bi tase yàlla taxut ndax ñaar rek lañ fi doon tudd wala boog kenn lañ fi doon tudd lam bëgg ak lam bañ ak nam ko bëggee ak nam ko bañee kon kooku moo di yàlla mi nga xam ne moom moo nañu dama leen fee wàcce wu ñu fi de pour kenn am benn titre boo xam ne bii moom ngay woon sa morom yàlla nee na fii li tax mu wàcce ñu fi pour dañ fee ñëw rek jaamu si fi jaamu gi ngay jaamu yàlla du leen lu dul sa kër gi nga bëgg a dëkk ëllëg jaamu googu mooy béton bi ngay jënd pour tabaxee sa kër gi ngay tabax fii jaamu googu ci ngay amee ciment bi ngay jënd ferraille bi ngay jënd porte yi ngay defar muy briller ci ngay jëlee climatiseur yi ngay climat sa biir kër ci ngay jëlee télévision ya ngay seetaan ak yeneen yu am important ya nga xam ne donc da nga koy jariñoo kon li ngay jaamu yàlla fii tekkiwut lu dul ne moom lañ lay tabaxalee kër ga ngay ñibbi ëllëg ci aljanna kër googa doo dem ak di jël ay bii di ko tabax de fii nga koy tabaxee bala nga faa dem li koy tabax nag mooy lii te sëriñ bi waxoon na ko ci biir wax ja mooy il faut rek nga gëm yàlla mu nekk wéeruwaay ba pare itamit ngay jëf ji nga xam ne ji jooja la yàlla jëfloo lépp lu mu ne la bàyyi ko nga moytandiku ko loo ca tarxiis nga jéggalu ko kon nag yooyu mooy am solo mu nekk bénéfice su jullit bu ko defee ñu jàll ci beneen bénéfice mooy li ñuy wax ñaan gi ñu jox sëñ Omar gannaaw bi ñu gërëmee ñëpp gërëm moom defe naa ne benn dog-dog la rek amul dog-dog boo xam ne bii dañu naan dog-dog bii lee ko dog moo gën wala dog-dog moom bu ko see dagg rek lam dagg baax na ñu ngi gërëm ñëpp mënee suta wax nit ki fi nga ko toll ba sa kàddu passé ne maa ngi koy gërëm loolu ko ngërëm la ñu ngi sant ñëppit nag xanaa beral ngërëm ci sëñ bi nga xam ne bu ko neexoon mu am benn lat ci lat yi nga xam ne yi bari nañoo bëree bëri mais bu boobaa du doon jikkoom bu boobaa du doon moom ndax nit ki wa innaka la ala xuluqin azim yonent bi bañ ko ba ko yàlla tëggee ci jikkoom dafa wàcce woon jikkoom xam nga yonent bi lépp loo xam ne lii nit ki da koy daj fii ci kaw àdduna muy lu ko métti yonent bi da koo daj moo tax lépp lu fi jullit daj rek muy lu métti na xelam dem ci yonent bi bu ko defee rek loola sedd yonent bi moo demoon ba xiif ba mënta julli ba buy jóg di jëfandikoo waaye waa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo demoon ba amut mbub mum sol pour taxaw julli yonent bi aji ñàkk ñëw na këram aji ñàkk ñëw na kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni doomam ne ko demal ci yonent bi ne ko man mii ñetti fan a ngi nii amuma dara bor yi topp lañ ma awma lu ma lekk waa ji bi mu ñëwee ci kër yonent bi ki yaayam yónnoo ba mu ñëwee yonent bi benn dara la ko fekke benn dara la fekke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko la ko yaayam wax lépp ba kay lu bind indi jox ko yonent bi liir kay bi futti daraaje jox ko futti daraaje kese la yor te mooy yonent bi moom mi doon yi ne woon boo bëggee ñu nekk wurus nga jaayee ñu nga am loo bëgg yonent bi sumbi daraaje jox kooko ñu nodd ci jàkka ji yonent bi jàkkaam jee ak néegam bi dañoo taxaloo woon ñu nodd yonent bi ñu nodd toog di ko xaar ba sonn yonent bi mënut a génn julli saaba yi laajte yonent bi fu mu ne yonent bi lu ko dal yonent bi fu mu ne yonent bi lu ko dal saaba yi amoon sañ-sañ Omar nga yore dugg xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog mënut a génn ndax lan amul lu mu sol moom ñu laaj ko sabab bi mu wax ko mu métti saaba yi lool mu métti saaba yi lool saaba yi di coow di kirtige lool bañ àgg ca soxna sa nga xam ne moom moo yewaan si woon yonent bi te lekk la ko doon wut si mais yonent bi am xalaat bi muy def mu summi daraaje jox ko xoolal kii fi mu toll ci wàllu gëm yàlla wala boog fi mu toll ci yërmaande ak fi mu toll ci xettali kii moom la ñu royloon nit ñi gis nga ñaara fi ne
koo xam ne kii dafa wóor lool ñu ne la bul noppee di roy kii nga xam ne aji wóor la lool ak koo xam ne dafa ñàkk fayda lool ñu ne la waa ji bul mas a dugg ci ay affaire am ay domaine am muy iblis. yéen ngeen nit ñi ñàkk fayda iblis ci gën a ñàkk fayda monde entier bi iblis ci gën a ñàkk fayda noonu nga yëgee ne monde entier bi yonent bi moo ci gën a tabe moo ci gën a taaru moo ci gën moo tax yàlla taxa ne ko wa innaka la ala xuluqin azim gis nga melokaan woowu kum dikkoon ci ñun ñu yónni kenn ku lay laaj si ñun boo ñëwee da nga koy saaga xas ko ne ko daf may fontoo kii daf may reetaan yonent moom deful noonu dafa summi dara ji jox ko saaba yi critiqué ba soxna sa ànd ak toroxlu moom tamit ànd ak mokk ànd ak cofeel ànd ak wàcce boppam ànd ak sant saaba yi ànd ak juróowaa dëkk bi ba jël siwaat jël daraaja moo ko moom ndax yonent bi may na ko mu jël siwaat joxaat ko yonent bi addiye moom itamit pour lan pour yonent bi ñaanal ko moom itam mu nekk ko xettali ma ne la kooku la ñuy lool moo tax alquran nañu wa innaka wa lakum fi rasulillahi uswatun hasan wala yonent bi loo roy ci moom dafay rafet jawal ci seytaane ku nooy bopp la ak ka ñàkk fayda xam nga lu ko yàlla waxoon usjudoo li aadama benn point la ko yàlla santoon ne ko point bi def ko soo ko defee rek c'est lépp normal adduna ak alaxira c'est lépp normal fii ab ilal abat iblis am jagle ko toll ni malakooti la yàlla yaatal ko mu di ko dox di def lu ko neex mu toog ba benn tomb képp yàlla ne ko sujjootaloo aadama man ni ko liggéey ci sama kattan ci sama xalaat sujjoot boobu mën naa ko yelloo mais defal ko kii iblis lànk sujjootal sur place sa affaire yëpp baax sur place yàlla defar affaire am yëpp mbokk yi mun la mel gis nga mbokk da nga koy bañal loo xam ne lii lu tuuti la nga xam ne boo ko defee sa lépp baax sa diggante ak moom nga lante nag dem ca àll bay tañ yi lu ne ngay def lu rëy pour ñu nawee la ko loolu boo ko defee yaa ngi def la sa borom tere woon ne la woon laata tabboo xubaatu seytaan nii seytaane doxale bu doon ko doxalee ma ne iblis dafa mooy bopp mu ñu mën a ci tuuti te ba xoolal benn sujjóot la ko yàlla sujjóot la woon addinaam baax alaxiraam baax boo liggéeyam boo ko gaa yi dem aljanna comme ni ko sunu maam aadama defee iblis lànk ni defut loola toolu iblis bi mu yor ci ay programme ci adduna koy takk jabar yoon a mang ca mu ñëw di la yàqal lu tax yàqal te daf ne woon ana xayrun minhu maa ko gën xalaxte ni min naarin wa xalaxte min tinin maa ko gën daf ne woon moo gën aadama bu ko sujjóotal xoolal léegi ñaata milliards yi doomu aadama ñoo nekk ci kaw suuf kenn ku nekk iblis di sonn ci yow di la jaamu ku ko gënal mooy bopp amut ma ne na calcul yi mel noonu ma ngay calcul ci penc mi ne li lay jëriñ mi ngi fii ci penc mi waaye li lay lor mi ngi fii ci penc mi li ngay jëriñoo mi ngi ci penc mi waaye fi ngay loroon mi ngi ci penc mi iblis booy takk jabar moo xam la ma nga ca dem ca ndaw sa mënuloon daal ci daal mu ñëw ci yow lay njëkk loo koy doyee nangam a nekk ci moom en tout cas lu mu toll sonn benn sujjóot dañ ko waxaloon aadama képp yow da la koy def sa takkum jabar yoona ma nga ca jigéen gee wutam di këram yoona ma nga ca na nga yaara say doom yoona ma nga ca na ngay joxe dépasse yoona ma nga ca na nga dëkk ci biir dëkk bi yoona ma nga ca na ngay wute xaalis yoona ma nga ca lépp loo sëq ñi yoonu iblis nga ca en tout cas benn point képp la ko yàlla santoon mu bañ ci aadama képp léegi nag milliards yi doomu aadama yëpp kenn ko su nekk mu ubbi ca projet bés ku yéenaa liggéey di tañ te la ñuy liggéey du sotti kon dafa nooy bopp ku ko gën a nooy bopp ci mbindaafoon yi yàlla sàkku ko moo tax ferme yàlla nañu war a taddoo xubaatu seytaan inna seytaane adduwwun lakum adduwwun mubiin sax la wax fattaxu suuf adduwaa moom daf ne iblis dalaa bañal boo xam ne du ko nëbb yii yëpp mën a tuddal lum ci ñëw jox ci ay jéegoom lum ci bëgg mooy la nga bëgg dara du ci baax la soxna sa bëgg dara du ci baax li doom ji nga bëgg mu baax na bon doom ji nga bëgg mu baax mu bon doom ji nga xam ne bii bàyyam dafa bëgg mu baax na salteel bàyyam noonu lay toppee booy tabax kër mën a ca lu tax nga di ko tabax fii boo ko tabax fii da ngay dee boo dëkkee ci néeg bii dëkkal ci néeg bi féete penku boo tëggee néeg yi féete sowu da ngay dee ñii yëpp iblis mooy ñëw en tout cas sonn biy bëgg a dee ci milliards yi doomu aadama yi fi nekk sunu maam aadama képp benn si jóot képp moo ko doon arrangé mu bañ kon nag moo tax alquran tënk nañu wa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara fa man ya'mal misqaala sarratin sharran yara loolu mooy sisement bi nga xam ne mooy ñaari yoon yi fi nekk lii baax yonent bi ci nga koy jëlee waaye moytu lépp loo xam ne lii plan la boo xam ne di iblis da koy lal
kat amul lenn loo xam ne lii innama yad'u ismuhu li yakunu min ashaabi sa'ir iblis foofu mooy place am foofu la bëgg bu ëllëgee bu fay dem fu mu daj rek daj nit ne la ñëw maa la fendi kon ñu jox sëriñ bi moom itamit mu def ñaan